li ma doon tey ma way pàcc ndongolo. tey dañoo ñëw fii si Kër Mbaye Fall lu tax ñu jóg si Kër Mbaye Fall soo leen gisee toogaay bi ni xaw naa yaañu trop mais dañoo ñëw fii si Kër Mbaye Fall te yàlla tax te su ma nee dañoo ñëw fii si Kër Mbaye Fall te yàlla tax autrement dañ fi fekk ay jeunes ñuy def te yàlla tax léegi nag puisque ñoom ñooy def te yàlla tax dañuy ñëw ba si ñoom laaj leen lu waral def te yàlla tax su baaxee Big président naka mu. oui nice kay. tur bi lan la. Dominique Ndiaye waaw. Dominique Ndiaye quoi waaw lu waraloon seen toogaay bu yaañu bi nii. waaw toogaay bu yaañu nag lu ko waraloon mooy que ni dafa amoon benn mouvement dénommé def te yàlla tax. waaw pratiquement nag def te yàlla tax bi ñu ko déggee mooy tout ce qui est social. voilà loolu waraloon suñu toogaay bi nag quoi franchement te def te yàlla tax aussi ren mooy suñu 7e année. que nous sommes dans le social. Et aussi ça regroupe les musulmans et les chrétiens du quartier. Donc ce qui bon franchement mu nekk geste boo xam ne gars ñi ngi koy apprécier te ñëpp ñi koy saluer quoi. en fait def te yàlla tax dafa tëju biir Tol Diaz dafa tëju biir Darou Salam dafa tëju biir Rudis def te yàlla tax c'est pour Kër Mbaye Fall c'est pour le Sénégal ou pas. en fait bon def te yàlla tax nag bi muy commencé dafa nekkoon benn affaire boo xam ne c'était juste pour le quartier mais boo def ngir yàlla tax rek waroo ko yemale fenn donc moo tax ñoom ouverture d'esprit bi gën ko décentraliser te vu que ne aussi ren moo suñu 7e année donc ñi ngi ñaan yàlla aussi comme ni ñu ko defee fii ci Rudis defee ko nar ko defee si Tol Diaz après ak jéggi à péage ñi ngi ñaan yàlla ba def ko fépp fu mu doon ci mbaaw d'abord parce que nit ku nekk sa gox nga am te fam naa ne fa ngay commencer ab ñu jéem a xool bu si yàlla dafay xewal tamit ñu jëm ko décentraliser ci Sénégal njaay yëpp. ok puisque da nga ne ça fait 7 ans de nos jours ngeen créé def te yàlla tax mais ampleur bu si gars yi soxla parce que on n'a pas vu toute la totalité de gars yi dëkk biir Kër Mbaye Fall gisuñu fi ñu bëri te 7 ans yéen a ngi nii di résister damaa bëgg nga expliquer ma parcours bi nu mu fa demee. tey ma way pàcc ndongolo.